Assalamu alaikum, mbokki Sénégal yépp. Message bi ma yëkkati nag dama koy jagleel président Macky Sall ci boppam, et ma koy wax nag avec beaucoup de gravité, maanaam ma koy wax ci loo xam ne lii lu dëggul la ci man, ndax réew am na fu muy toll. Képp ku ne ca réew ma bu fekkee nelawuloo war ngaa gis ni yoon wii ñu jaar mënuñu jëmale fenn fu dul ci foo xam ne ñëpp dinañu ko regretté, ñëpp dinañ ci am lu leen naqari. Képp kuy nelaw ba gisuloo loolu war nañu laa yee nga xam lii di dox ci réew mi lan la. Jëlale naa sax li sabab mbir mi, dinaa ci ñëw ci kanam. Mais image yi ma gis démb mu am ca Bindiona muy fu ma xam bu baax a baax, dafa am lu bëri lu ma fàttali. Et itam mu wan ma ci firnde bu wér li nga xam ne mu ngi suñu kanam, te bu ñu ko gàttandiwul régle ko lu mën a ñëw la, te du baax ci kenn, du neex kenn. Ndax li ñu gis xale yi génn, jigéen ñi génn, tolluwaay ak melokaan boo xam ni police mënatu leen dékku, waaye armée moo génn jàkkaarloog ñoom, bëriwul xam ngeen ni lu ngeen koy gis ci Sénégal, bu fekkee sax mas nañ ko fay gis. Loolu nag bu amee ci réew yaakaar naa ku ca nekk te am xel war nga cee taxaw seetlu. Li ko sabab yépp lenn rek la, lii ñu yëkkati ñoom te président Macky Sall bàyyi leen ñu yëkkati ko. Ndax wax naa waxati ni bu ko bëggul du am, ndax lu toll noonu ci accusation, ci fausseté, ci fen ak ci tapale, bu ko yëkkatee teg ko ci leaderu opposition ci réew boo xam ne démocratie la, bu jëmee kaw rek mooy président de la République moo ko nangu, ki nga xam ne mooy seen jiit, ndax dara ump ko ci. Dara ump ko ci, bu ko bëggul woon du am. Lii nag mën na jëmale Sénégal foo xam ni ku ne di nga ko regretté. Moo tax ma bëgg moom mu delloo si xelam, mu def marche en arrière, mu retenir ñi nga xam ni ñoom ñoo koy liggéey, parce que ñu ngi ci seen i usine di fabriquer, waaw ñu ngi ci seen i laboratoire di fabriquer. Xam ngeen ni Amérique am na fa lu tudd Hollywood ñu fay defar ay film, Inde am na lu tudd Bollywood ñu fay defar ay film, Nigeria am na Nollywood, di ngeen seetaan yooyu, waaye Sénégal ñu ngi fi créé Mackywood. Tey film la ñuy defar, ñu ngi créé scénario di wut ay acteurs ak ay actrices pour ñu jouer ko, def ay scène, fabriquer ay preuve. Lu ne dinañ ko def, attendez vous à tout fi mu nekk nii. Attendez vous à tout fi mu nekk nii, parce que rien ne les retient, dara téyetu leen. Waaw, pour ñu salir Ousmane Sonko moralement, yàq intégrité am. Xam nañu sax ni accusation de viol waxi dof la, du dem, xam nañu ko. Ñu ngi fabriquer yeneen i preuve yoo xam ni discrédité ko, salir ko, kese lañ ci jublu. Waaw, na ngeen ko xam loolu te préparé wu ci. Te nag lu ne ak fu ne lii mën na fa yóbbu réew mi, ndax gis ngeen yëngu yi fi nekk. Moo tax ma bëgg président Macky Sall delloo si xelam. Réew mi dal nekk ci jàmm, liggéey ñi war a liggéey ci responsabilité am la, ci responsabilité am la. Waaw, détruire opposant, foog ni yow yaay toog installé sa dictature yaag sa njaboot, yor réew mi, waaw, di def lu leen neex ci alalu réew mi, te kenn dootul wax, mooy seen objectif. Saa yu ñu xëyee ci la ñuy nekk. Waaw, le temps est venu nag de leur dire na doy, foofa la yem, mu jeex. Maa ngi woo opposition, ñu xam ni c' est maintenant ou jamais, c' est le moment. Waaw, mënuñu toog seetaan te waaj bi yàgg na. La nature a horreur du vide. Ku bëgg a jóg pare jógal ñu ànd, ku ko mënul nga toog xaar, soo paree nga ñëw fekk si ñu, ndax ñun ñu ngi dem. Waaw, loolu mooy li ma bëggoon wax ak ñoom, ñu xam ko.
jërë ngeen jëf.